dina jafe lool li ma bëgg a def tey maa ngi dëkk bu sell boobu nga xam ne moom moo di Kaolack fii ma nekk moom mooy jumaay Léona Niassène fii it ànd naa fekk Sénico beneen yoon ngir ñu bëgg a jaay benn nag ci junni mbaaluwaay am dan fexe ba ki ñu koy jaay mu mën koo jëfandikoo ci gàmmu gi ngir berndel gani Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan ak fu ngeen mën ci nekk ci àdduna bi jàppale ne ba tey ñu ngeek Amira ñu ngeek Jadida ñu ngeek Kadi mboolem gaam bi mu am ñu ngeek mboolem produit Sénico ba ci Alib ba ci Laclé lépp lu ngeen gis ñu bind ci Sénico gëmm leen te jënd xam ne lépp luñ ca am ci ay bénéfice danañ fexe porox ndoll wu ñu jaar ba mu delluwaat ci askan wi bu dul concours jàngu alxuraan yi dinañ xool naka la ñuy def ba joxaat ko les personnes qui sont vraiment dans le besoin. Bienvenue à Léona Niassène après maa ngi biir Kaolack daal mais xam naa ni ñii ñoo ma moom ñoo ma jur ñoo ma yar donc ma nekk fii di prank dina métti moo tax damay laqatu tey nii laay def. baal ma laaj la rek baal ma laaj la rek fii nga dëkk da ngay faral di am gan ci gàmmu gi. waaw kay mën na maa toog nii. waaw toogal. waaw kay. toogal gan yaa ngi ci néeg bi kay. ah. gan yaa ngi ci néeg bi kay. waaw kay jërëjëf. dañoo am benn daayira soppay maam Khalifa la tudd. waaw ñu ngi nekk Dakar booru jëppal. léegi nag dañoo bëggoon xool ndax buñ ñëwee fii dinañ mën a dal ci seen kër. parce que dañoo bëri. am na ñoo xam ne dañuy dal kër mère Astou Diop bi ma la wax ci booru kër xalif bi la nekk lañ ñu wax ndax fii mënoon nañoo am fu ñu baas waaw voilà xoolal li nga gis ni 5 kilos beurre la dama ñëw ne ko dañu am daayira bu war a ñëw bëgg nga dalal ñu si gàmmu gi Niassène soppay maam Khalifa lañ mu ne ma benn néeg laa am man ak sama njaboot waaye bu ngeen indee baas mën ngeen a dal fii lépp lu ngeen soxla ñu jox leen ko la générosité que vous avez eu maman va payer. dafa ñëw nekk fi ak ay doom amul borom kër. Massa yaay boobu. Faut pas qu'on pleure ici hein on a vu pleurer là. nee na moom kontaan nañ trop moom macha allah. gis nga xoola nag baa ngi nii mbaa xol bi sedd. da ngeen maa bett yal na leen yàlla bettee xéewal. amiin yaa rabbi ci barke Seexu Tijaan. amiin yaa rabbi ci barke weeru yónnent bii ngeen amiin ne. yaa rabbi amiin yaa rabbi. ca kaw sa kanam rek. jërëjëf maam jërëjëf maam. damaa kontaan. 1500. 4500 ñetti. ah non ñetti yëpp laa jël. doo jël ñetti. xoolal xaaral ma ñëw xaaral ñu jox leen lii. ngeen berne la ko gan yi dégg nga. ay waay defar ngeen yëpp de moom. xoola nag la dañ ko bëgg a dugal muy lànk noonu mais dina dugg. bul jooy. est-ce que waaw. bul jooy ci naaj. Nico ñoom ñoo la may lii man xam nga 2000 yi lan laa la koy jaayee aw nag yot ma ñeenti téeméer ma jox la nag ah père ana ñeenti téeméer yi yot ma ñeenti téeméer ma jox la nag xaaral père foo jëm damay xàcc de. maam Sakho maa ngi lay ziar alhamdulilah voilà barikallah ñu ngi jégalu de nawet beeg gàmmu gi dajaloo moom moo tax ñuy ñëw di laajte reportage yeeg yooyu. adduna mënoo motal lépp. déedéet sa bëgg-bëgg rek ngay am. li si des yàlla koy motal. dëgg la Pape. comme gàmmu gi dafa yegg si Sénico laa àndaloon tey ñu ne dañuy am luñ la indil gis nga lii xam nga père yéen séeréer da ngeen bugg vermicelle ak macaroni moutarde Kadi mais nag dama am benn affaire bu may jaay boo yoree 5000 ma am benn affaire bu ma la jaay jox ma 5000 père mais père jox ma benn affaire est-ce que bëggaat nga bu melaat nii paan bu melaat nii pour 5000 wala bu fekkee da nga bëgg a waxaale mën nañu waxaale ba juboo ñaata nga yor
defal ma ko 4000. 4000. waaw defal 4500 père. defal 4000 rek. père defal 4500. naqari ngaa waxaaleel. waaw daxama 4000 ma ñëw. daxama 4000 xoolal. sa 1000 francs nga noonu. sa 1000 francs bu ñaaw. déedéet Aïcha xoola père jaayuma la woon kii nag laa lay jaay ci gàmm comme sa kër gi da ngay am gan Sénico ñoo ma yebal ne bu ma dikkee ci góorgóorlu yi nga xam ne gan yi dañuy ñëw ci ñoom ay gan yi Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass lañ ñi ay gan yi su yonent bi lañ fu ñu mënti bàyyi ko di ñëw sa kër gi nga leen di dalal di leen toppatoo di leen bernde Sénico moo la jaay nag bi 4000 francs foofu dina baax mais kaay nga jël sa nag officiellement am sa buumu nag góor gi loo wax. waxatuma dara. Sénico moom macha allah yàlla mi am pe yàlla na leen yàlla pe. amiin amiin ya rabbi. kontaan naa. ba kontaan nga kontaan naa. da nga foogoon ne reportage laay def rek. loolu laa foogoon. ma ne kii xool mu ngi ñëw fii dina may sonal naan père naa nga xam nga Sénégal. Pour le Gamou de Kaolack vous aussi vous avez la possibilité dinaa def beneen vidéo boo xam ne damay dugg sa biir kër bu ma fa fekkee benn produit Sénico mën nga am 1000 chance ma bàyyi fa benn nag ak xéewal yi nga gis waa Sénico jox ma ko kon daw leen gaaw ci boutique bu leen gën a jege wala marché bu leen gën a jege ngeen jënd fa lépp luy kadi mbaa muy Amira mbaa muy Jadida wala Laclé mbaa Alib lii Sénico di def bugg koo arrêté benn yoon ndax gis na impact ak capital sympathie bi nga xam ne moom la ci Sénégalais yi am ci ñi ñu koy defal moo tax ñu leen di wax Sénico dëgg-dëgg mooy sunu moomeel donc consommer leen Sénico sans modération.